kenn mënta muñ li ne ci plateau bi yëpp macha allah Ndoye Bane daal yàlla na nga gudd fan. bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi salaamaaleykum soppe yeeg xarit yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci seen kanamu télévision Futur Média rawatina nag seen émission wareef ngeen di ànd ak moom lundi ba jeudi 14h30 fii ci TFM ñu ngi nuyu bu baax a baax kilifa diine yi kilifa aada yi mbooleem kilifa bu toog di ñu seetaan ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la gërëm te di la ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak wér daal di dugg ci hôpitaux yi nemmeeku maladie yi ñaanal leen yàlla na nu wér te yàlla bañ a tëral kenn ñi nga xam ne itam ñooy acteur de la santé yi yal na yàlla sàmmal ñu leen bu baax a baax bu ko defee ñu ngee dem itam directement dugg ci bërëb yi nga xam ne li may wax rek xat-xatu àdduna ak nattu àdduna moo fa dugal ña fa ne képp koo xam ne rek caabi féete na la gannaaw ñu ngi ñaan yàlla muccal la ba nga gaaw doxi say activité ku ne ci tiis itam ñu ngi lay jege di la nemmeeku di la massalu àdduna moo ni mel fekkee waral njàmbat macha allah kon lu yàlla def rek ñu nangu ko bu baax a baax yal na yàlla yërëmal ñu suñu wayjur yu teel a dem suñuy mbokk suñuy soppe suñuy xarit suñu ko waxee xel dem ci suñu wasila yi yal na yàlla taas ñu ci seen barke yóbbu leen ci aljana yi gën a kawe dal leen ak jàmm ci seen émission wareef ñu ngi waxtaanee agriculture ca njalbeen de dama doon wax ma ne agriculture Ndoye Bane mbir mi sa mbira waaye ndekete woo lépp ñëpp la kon ku ne na ca def loxoom dafay baaxal Sénégal rek macha allah. mbay mi woon démb ak mbay mi tey bokkul ay expert dañuy dikk saa su ne ñëw indi seen xalaat ci waxtaan bi may kontaan ci toog ak ajaratu Mami Linguère Diop di ko wax salaamaaleykum. yaayu baay waaleykum salaam wa rahmatulah soxna Awa waaw kay yaayu baay day ma nga fa rek di. kii temps yi nee na nijaayam la bëgg a àndal di dugg ruq. waaw waaye nee naa ko yow da ngay teel naa dugg ruq di teel na. nee naa ko da ngay dal ba ci kanam. nee naa ko coppati Sambay Naar il faut nga dem seeti ko mu jox la kii. bismillah Diop. kon dañuy ñëw rek door niñ daan dooreeti neeti jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar tey ak ëllëg sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore. di ziar mbooleem kilifa diine kilifa aada yi. di ñaanal sunu soppe ba sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum yàlla na yàlla yokk leeram taasum ci barkeem waaye noonu la ñuy ñaanale itam Serigne Mountakha moom Cheikh Mouhamadou Bassirou yàlla na yan bi woyof lool ci kawam tey nag dama ciy jaare waale ziyaarale sama soppe boobu nga xam ne ku yàgg dégg samay wax dégg nga mënaan dama koy sopp muy Cheikh Baba Lamine Niass kooku maa ko bëgg ci sama xol maa ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax waaye noonu itam la ñu ñaanale yaay dëggeen mu dëkk ak soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xam ne dangaa jiitu ji rek yàlla na sa tëraay ba sedd guy yàlla na yàlla wàcc yërmandeem ci sa kaw te atte la ci njéggalam ndaxte loolu rek sunu borom binduñu woon ngir di nu sonal waaye comme dem mënta ñàkk faaw ñenn ñi di dem ñeneen ñi di toog di ñaan ñun ñi fi deset yàlla na yeex di la ziyaarat bu baax soxna amin Diop dalal ak jàmm inspecteur waaw kuy inspecteur man dama ci kii rek dama ciy jox rek jaajëf waaye bu ma wax loo verre yi daa xam nu ma ko teg verre yi ma sol man dama ree damay wax rek damay xam nga man moom mënumaa nëbbu dara verre yi ma sol benn tànk bi baaxul li ci télé comprendre ni du ma mën a yëngal bopp beeg yooyu du ma mën a gësam sama bopp sinon rek pourtant man de yéen doon naa la ban la baax na nga dem ba balaa ko man xam nga man moom ni raamel rek waaw maa ngi ziar ñëpp di bégg ñëpp koo xam ne du nelaw guddi du nelaw bëccëg ma ngi ca taliba ma ngay enquête ma ngay déedéet danga naan topp ci nit ñi fu waaye dugg sama booru kër moom bëgguma la faa gis lu leer naa la bés ba nga may sama photo bopp te gisuma foo ma toppee daa la bàyyi moo tax ma kalaame ko ca kër ga ay ca bismillah ziar kilifa diine kilifa aada yi ci réew mi yëpp di cee jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdoul Khadr di ko ñaana mu yàgg fi lool te wér di ziar waa Pire Sadiokor yëpp sunu xalif ba sëriñ Mansour Cissé ak sëñ Maodo ko moom parent ji bi Diagne Baye Bado mi ngi leen di ziar bu baax ñëpp ñu ngi leen di bëggee di ziar baykat ya fa ne ak yi ne ci réew mi yëpp di yaakaar naa ni émission bi kontaan nañ ci 88 la 628 22 22 88 628 04 05 ci kanam tuuti dana am koo xam ne bu dikkee moom itam ngeen xam ne horticulture lu am solo la ci Sénégal ñu ngi waxtaanee agriculture kon bu ñu waxee loolu suñu xel day dem itam ba tey ci jigéen ñi ndax ñoom itam kenn demul ñu des macha allah ba ñuy wax wàllu mbay ba tey xam nañ ni ñoom itam dañ cee taxaw ci pàcc mu am solo ñu ngi am tool seen kër ñii ngi am tool seen gannaaw kër ñii ngi dimbali seen ay borom kër ba dem nañu sax ba gis ne ci jigéen ñooñu ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu mbay am na ci jigéen ñu am doole ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ciy liggéey ajaratu Mami Diop boo demee Tiwaawoon da nga leen fa fekk boo demee Touba da nga leen fa fekk foo mënti dem rek ci Sénégal Tambacounda ñoom ña nga foofu te ñi ay jigéen yu am jom ndax man damay wax Eva xam nga mënal sa bopp neex na waaye mënal say ñooñ da caa dàq
te dañoo jàppale ñi nga xamante ne nii dañoo néew doole. parce que dafa am couche boo xamante ne dañu vulnérable faawu ko nit xëcc ci leen. damay wax ma ne àdduna randonnée pédestre la bu nu nee bëreet ñëpp ay jógandoo waaye ci arrivé ba faaw mu am kuñ may loxo. moo tax foo ko fekk auto sapeur di topp ci ginnaaw. am na koo xamante ne yàlla daf ko bind ngir ne mu war a mën a nekk comme li nga wax démb. maillon lay nekk ci chaîne boo gis dafa war a xëcc ñenn ñi pour yóbbaale. kon nag ñoom bu ñu jógee taxaw di ay jigéen. ñëw dellu si xam ne am mbay dafa am solo ndaxte suuf see njëkk suuf si mooy mujj. ndax mooy li nga xam ne du la wor te mooy li nga xamante ne loo ko jox mu delloo la ko. ñu dellu ca ñoom ca suuf sa waaye nag jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci transformation bi kenn du ñoom. dëgg la gis nga dangay wax nga ne bu tem jógee danga naan tem si. mais boo demee ba ci biir nga naan thème bi. parce que yow ci sa bopp yaa ciy njëkk a def jàngat mais yaa ci njëkk a yeewuwaat. te muy dëgg. léegi damay gis bu ma duggee ci yenn grande surface yi li may njëkk a xool mooy ana ay paquet wu maam xarit yéen ana ay paquet wu keneen ana ay paquet wu keneen. mais da ngay gis ne waa ngaade bi. waaw te teew fi madame Cissé. moom itam madame Cissé. dëgg la da ngay gis ne ndekete am na benn cër bu ñu leen jox mais dañuy ñaan ñu yokk ko. dëgg la te bu transformation amee su mbay amulee mënul am. ndaxte matière première mooy li nga xamante ne ni nit ki faaw mu am ko. pour mën a def li muy def yow ñawkat bi xam nga ne boo amulee tissu amuloo wëñ. mënoo ñaw. matière première mooy base donc faaw mooy base bi. base bi nag ñun moom la ñu am. dëgg la mooy que dem nañ ba tubaab yaa ngi xëccoog ñun li ñu am. dëgg la te suñu baykat yi nekk ay jàmbaar. ñuy jooy naan exode rural bi. que ñëpp jógee nañ ca kaw ga ñëw ci taax yi saturé na mais ñoom itam ñuy xamale ne ñoom bu ñu amee lu ñu lekk am lu ñu naan ñu jàppale leen ci forage yi ñu bañ a yem ci taw bi ñoom soxlawuñu taax yi lu dul ne dañoo ñëw wut si li ñuy wut mais am mbay boo ko sampalee nit ci dëkkam dafa am loo ko war a accompagner. mooy nañu leen jàppale ci hôpital yi wala ci dispensaires yi mu jege leen nañu leen jàppale ci yoon yi ku mënta am tali bu ñuul mën ngaa am rang-rang nañ leen jàppale ci ndox mi forage yi mën nañ koo bënn parce que yàlla daf ñu may ñu am benn napp boo xamante ne foo gas du sori dara nga amum ndox ñu dem ba egg ci ñu naan ñi ngi wut jën ci dañ koy bay ndax loolu lañ ko mën a waxee ndax da ngay def sam ndox toog ana baykati xorom yi jigéenu baykatu xorom yi kenn ku ci nekk boo demee ngaaj ci nay de ña nga ne xorom la ñuy jaay boo demee feneen ak feneen donc jigéeni Sénégal neewuñu yàcc ne ngaj falum l'observateur ku ci nekk yaa ngi jóg di wuti loo am ña ca Casamance ak ca màdd ba mais nag lépp lu ci mën di am dañ leen a war a accompagner Casamance ña nga ca ceeb ba ña nga ci lu bari ña nga ca ceeb ba ña nga ca màdd ba ñu ngi ci diwtiir gi ñu ngi ci leneen ak leneen te Eva sunu mag ñi dañ daan dund démb ñi ngi wax mag mu dund 127 ans waaw actuellement réew mi ku fi am 50 ans boo ko xoolee laaj ko ba xam lu ko daal nga gis ñu am 45 ans mel ni jëndal baax na coono bee ko jàpp bu lekkee dellu fa mu nekkoon. loolu yëpp da ciy am. loolu yëpp da ciy am parce que dañu sonn ndaxte li ñuy lekk dëgëraluñu. dëgg la. bu fekkee ne da ngay yow xoolal ngay lekk chaque jour ngay lekk di añ di reer di ndékki di def li nga war a def yëpp. te fuñ la fekk yaa ngi animé lu ko waral. mooy li ngay lekk des na. mooy li ngay lekk dafa des. waaw ba mu des nag médecin yi indil ñu beneen. nañ ñu indil beneen thèse boo xamante ne nii moo gën a dëggu parce que ñoom dañ leen di bàyyee li ñu moom. dëgg la mais xale di yooy. di foo yooy ci réew mi. xale di xiiboon nga yor doom 5 ans. maa ngi fàttaliku jamono yi Kwashiorkor corps malnutrition xale yëpp. malnutrition da nga daan gis ne yu fi nekkoon la te luñ fi defoon dañoo ubbi woon ay centre yoo xamante ne nii dañu daan togg ngurbaan togg ay ndambe togg ay yeneen jaboot yi di xëy di jël seen doom yi di leen yóbbu ñuy dem di toog ñu di leen jox ñu lekk ba ngoon jot ñu dem ñibbi mais réew mi ñàkkul fu ñu sës mais xam nga lu ma jaaxal salaamaaleykum taafeer weeru jàmm sos nañ dara tey maaleykum salaam rey nañ ko mu dee ñu làmbi leneen looloo la ci am ndaa toj ndaa taxuta bari ndaa am yàq moom fonkul ak ñàkk li ñuy am nañ koy téye tey xool leneen luñ koy dollee. waaye ku ñëw fonkul ak ñàkk. am yàq. waaw fonkul ñàkk. amal 10 millions léegi sànni ko ci fenêtre bi. ay 10 millions yal naa ko am sax. non mais xam nga looy wax. soxla yi ma amoon naa ko rek ngay wax. waaw am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam kooku gën ndax bu dikkee nga jariñoo ko. te muy dëgg mais mënoo ku dikk ku nekk daal ne la fi sama morom defoon baaxul. dama koy lalli ba mu set. te doo fa teg dara. te yow doo fa teg dara. li gën a gàcceel as gor mooy lu waaye wax nga teggi ko te doo fa teg dara. gis nga ko amul njariñ amul koo soxlaa la goto fi nekk koo soxlaal gis lay njariñam. mango 88 628 22 22 88 628 04 05 bu ngeen xoolee sax ni ñu duggee ci thème bi dafay transition bu jaar yoon ndax dañu doon waxtaanee li nga xam ne mooy consommer local te boo waxee consommer local boo ci jugee faaw da nga xool ci dëkk bi la nga xam ne moom ngeen am di ko jëfandikoo bay dundee dafa doon pàcc mu am solo macha allah
allah gis nañ ne itam am na ñoo xam ne wóorum mbirum exporté ay yëf moo leen tax a jóg ndax bu ñu nee import xam nañ ne itam am na exporté moo tax suñu xel dafay dem ci caam ndax itam Sénégal gi képp ku fi wax waxi gerte rek sa xel dina dem ci caam ñu ngi koy monsieur Thiam. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax xam naa daañ ko mettre sax en rapport ak Ndoye Bane ndax moom itam mu ñëw dikk wax li nga xam ne moom la xalaat ne démb dama ko wax laaju njaayeen ma ne ko waa yéen a ngi wax waxu exporté ndax ñun am na ñu mun a waa ku amul lu doy nooy exporté dama la doon bañ a bàyyi nga jàll dama la doon bëgg a wax que mënu bëgguma monopoliser parole bi lu yàgg waaye loo ci wax lu yokk baax na da nga tudd lu am solo mu di mooy exporté waaw xam nga ñun dañuy jëggaani mais est-ce que am na lu ñu joxe dégg naa nag am nañu lu ñu joxe non am nañ ko xam nga njaayeen bi dafa foog ne lépp a war a des fii ndekete du noonu déedéet faaw mu am lu dem am nañ lu ñu war a joxe waaye xam nga lu bon waaw li nga gën le nga seppi ko jox ko ca yoonam nekkul di daw di dàqi dërëm bi day demee côté oh nga jël yow moom la mu baax leetul la mu lekkatul muy excédent waaw nga indi ko li la Modou Fall wax démb xanaa loolu daluñu kay ñun ñuy tame yu ret ku amatul sa kii indil ñu ko. tame yu ret maanaam loo def nii mu ne. ñooy mbëbësu àdduna ba ca kanam ba monsieur Macoumba Diouf. xam na li may wax wala mën nañu ne El Hadj. xam na li may wax El Hadj ma gënal wax monsieur noonu laay nuyoo Alaaji Papa Cheikh nee na nañu koy waxal El Hadj dem Màkka daa métti. Màkka ku li ban boo fa jugee ñëw ñu lay woowee ay Papa Cheikh. mais attends ñi demoon Màkka dëggantaan. comme ku mel ne Babacar Bey. waaw maa aussi si Alaaji lañ leen di wax. mais Medoune Diouf. Pape Cheikh Diallo. mais ñoom Màkka ku li bant bii lañ demoon maa ngi ñoom a àndoon. baax na daañu la tontu ba mu doy Ndoye Bane. waaw xanaa dañuy dalal kilifa gi. waaw kilifa gi docteur Macoumba Diouf. waaw mooy directeur horticulture. dëgg la dekk maire Lan Mbengue. waaw Lan Mbengue ca dama koy bàyyi mu nuyoo ni ko salaamaaleykum monsieur Diouf ñu ngi kontaan lool ci dalal la bisimilah. jërëjëf soxna si maa ngi leen di fay ay nuyoo di kontaan ci dalal bi waaye nag di kontaan bu baax ci TFM ak émission wareef bi nga xam ne adduna yëpp ñoo koy seetaan ndax solom waaye melo ak taxawaayu ñi koy animé ñu leen ci félicité bu baax a baax di nuyu mboolem kilifa yi ak ñiy liggéey ci TFM waaye nag di nuyu seen téléspectateurs yu limu yi lool macha allah nekk ci réew mi waaye nekk ci bitim réew dëgg la Diouf di sant ci invitation bi inspecteur moom mu ngi wane ne wet gu nekk la mëne macha allah di wane ne yéen ñi nga xam ne yéenay sax moom liggéey bi aussi fànn bu nekk ngeen mëne fànn bu nekk it ngeen xamee ndax waxtaan bi ma fekkee wane na ne xam ngeen li fii waaye xam ngeen li feneen loolu nag lañ doon séentu ci nit ñu mel nii yéen ñi toogee fan yu mel nii seen i gis-gis dafa war di yaatu seen xam-xam dafa war di yaatu te di rafet te yàlla defal na leen ko yal na yàlla saxal lool amiin yaa rabbal kon fay naa nuyoo di bëgg ci invitation bi di wax ne wàllu mbay mi nga xam ne ci ngeen nekk tey bëgg naa wala bokk na ci seen waxtaan bëgg naa ci bokk ci ñi ngeen ci woo pour jël ci seen xalaat ma leen di gërëm ci sama tur mais naa wax ne d'abord ci turu ministre de l'agriculture Moussa Baldé nga xam ne li ñu dénk tey ñu yor ko ci agriculture la bokk te coobareem la pour que ñu yor ko gërëm it président de la république mi nga xam ne lu jiin njaag te moom mooy njaag di kontaan ci loolu di gërëm mboolem ñiy yëngu ci affaire agriculture mooy personnel u ministère bi ñu fay yëngu kilifa yi fa nekk ak suñu naataango yeeg ñëpp ñuy jàppalanteel waaye nag beral loxo béykat yi suñu jàmbaaru fàkk tëdd yooyu nga xam ne kenn du ñoom muy mbéyum nawet yéen a ngi koy gis ministre mu ngi ci tournée waaye muy mbéyum noor nga xam ne noor ngeen ko gën di gis waaye ñu ngi koy béy fii ma leen di wax ay légumes ñu ngi koy béy ci nawet bi ndax mbéyum waxtu wu nekk la kon daal kàddu yooyu laa bëggoon a ubbee déglu seeni ay laaj wala boog déglu seen waxtaan pour xool nu ma ci duggee
man moom dafa am question boo xam ne dama ne woon bis bu ma jàkkaarloog yow. ni mu ci duggee sax dafa baax. moom laa leen nandite la. question du Eva Tra dafa dégg de yow laajal li nga bëgg laaj. non attends moom mi dafa indaale dégg gu mag. dama ko doon bëgg a laaj xam nga lan benn ngeen nag ñoom ñëpp dañuy dégg boo ko weddee xool Alaaji Malick Gueye. lan mooy ISRA. ak gis nañ coono ba nga fa sonn. kon dañu ci delloo dafa nekkoon na. parce que gis nañ la ci plateau bu nekk. donc lan moo ëmb ISRA ndax ñun dañuy dem rek ci yoon bi rek romb ko wala ñu gis ko. ndax ma nga fa doon question boobu dama bëgg nga denc ko. na ko denc xam nga lu tax. waaw xam nga moom dafa nekkoon directeur ISRA. jóge fa nekkaat ko. dëgg la te puisque ci mbay mi la ñuy waxtaane te ISRA ci mbay mi la. xam naa ne question boobu dañ koy denc ba fin ba. mais puisque moom mooy directeur horticulture. te nit ñi dañuy dégg horticulture. mu jox la signification horticulture. bi ñu ko dikkee ba pare bi ñu ko waaw dégg ñu gars yi naan ko xaw ma suulan. sous-secteur. bokk na ci ñi nga xam ni daal mbay mi nga xam ni nit ñi Sénégal yi fonk nañ ko lool. te nit ñi dañ koy dégg nag tur wi jaaxal na leen. ma lay laaj lan mooy horticulture. jërëjëf Mamadou maa ngi wax ne effectivement ni nga ko tuddee noonu la demee sa mbokku journaliste yi ndax ci ñoom nga bokk bien que enquête nga gën a siiwee. inspecteur nga gën a siiwee. moom itam suñu invité tam. suñu invité tam pédagogue la. non yow de bismillah rek te dëgg. ayca donc ñu waaw. kon sa nawle journaliste yi dañuy faral di wax ni lan mooy horticulture. di ko posé at yi passé yëpp. may leen laaj bu ma neex la ba pare am fu mu ma méttee ñu ne ma lu tax. mais parce que horticulture nekkul ci bi fi président de la République Macky Sall muy 2012 ak léegi nekkul ci lañ sos horticulture. ci yëngu yi gën a yàgg ci Sénégal depuis temps colonial. temps yi ñuy wax Cap Vert. ndax ñu doon wax Cap Vert. Ndakaaru buntu Cap Vert. très bien verdure ba. horticulture nam fi meloon. moo taxoon ci wàllum fleur. ci wàllum légume. fruit ci wàllum fruit. dëgg la. kon loolu bokkoon na ci li tax ñu tuddoon Dakar Cap Vert kon xam nga loolu yàgg na. dëgg la. kon xam nga horticulture nga xam ne moom mooy mbéyum légume. mbéyum fruit. mbéyum fleur yi ngay gis ci croisement yeeg yooyu. mbéyum li ñuy wax plante ornementale mooy garab yu taar yooyu nga xam ne même bu amul totóor. ci wàllu embellissement très bien dañ koy def pour embellir bërëb yi. c'est vrai ñeenti xeet yooyu mooy horticulture. dëgg la. mais Mamadou loolu du lu bees ci réew mi. kon bu ñu demee ba 2012 naa ne 2014 2015 fekk résultat yi commencé fës ba ku nekk gis nga ni la ñu fa def ci résultat vraiment defuñ ko ci benn secteur ci mbay mi. am na lu ko waral. mooy wàll gi ma neex mooy bu ko nit ñi di laaj rek c'est parce que dañ ciy gis soppeeku boo nga xam ne amuloon. am na ay performance. très bien. ma ne kon loolu lu ma neex la. ci laaj bi te loolu président de la République moo ko waral bi mu ñëwee bi mu indee PSE ci programme bi ñu doon wax PRACAS nga xam ne moo jëmmal PSE ci wàllu mbay. def nañ dooleel horticulture. ñu ne pour le président mu ne pour soble ak liñ ciy consommer ni mu bare. waaw dama bëgg ngeen jóge ci 200 nangam tonnes yi ngeen nekk après 200 000 tonnes yi. dem ci 350 000 tonnes ci 2015 non 2016. pour que ñu jot suñu bopp ndax 300 000 tonnes la ñuy xewloo ci soble ñun at bu ne. at bu ne. waaw 2015 benn at avant ñu def 367 500 tonnes maanaam 17 500 tonnes de plus fukki junni tonnes ak juróom-ñaari junni tonnes ak juróomi téeméeri tonnes lañ teg ci lim ñu nattaloon benn at avant natt ba. muy performance tey bu dencukaayu doy amoon benn doomu soble benn doom. dootul jóge bitim réew dugg ci réew. ndax li ñuy ñorle doy na waa Sénégal. te nee nañu ñun am nañu ci soble bu baax bi échalote. tout à fait ci moom la ñu am. ñu ngi exporté sax soble. Grande-Bretagne. xëy na dina la jaaxal ak Hollande. dëgg la. kon xam nga bay soble teewuñu. bay qualité it teewuñu. dëgg la. pomme de terre. bi président di jot réew mi 2012 pomme de terre Sénégal yëpp bitim réew la doon jóge. ren 2012 waaw ren juróom-ñeenti weer ci fukk ak ñaar. pomme de terre bu ñu xewloo fii ci Sénégal la ñore.
am na progrès. te volume total bi ëpp na suñu soxla moom it comme ni soble mais xëy na dencukaay yi xawoon na tumuranke. est-ce que du engrais bi te président non du engrais bi sax parce que xam nga mbéyu horticulture dafa soxla engrais ndax rendement yi dafa kawe xam nga looy am ñaar fukki tonnes ak juróom fanweeri tonnes ak juróom. wala ñeent fukki tonnes ak ci benn hectare. par rapport ak mbéyum doon nga xam ne pour nga am ci benn tonne ci hectare bi benn tonne à l'hectare néew na mbéy mu koy joxe ci mbéyum nawet. kon xam nga gàncax gi joxe loolu la muy xewloo it ci wàllu engrais ci wàllu ndox. ak yooyu il faut mu bari. problème bi kay mooy tànnu variété yi. ak nga wettu ko te ñorul parce que xam boo ko wittee soble bi te ñorul day bari ndox foo ko denc mu tàng tuuti rek mu commencé nëb mais bu dee dafa ñor fendi ca tool ba te loolu jàngal nañ leen ni ñu koy defee ñoom béykat yi. xam nañ ko it nag moo tax ma jàpp ni te yéen soxna yi yi dem ci marché bi war ngeen mën a seede loolu. mooy ndax amatul lu tuuti luñ ci am luñ ci jàmbat mënuma ko weddi ndax am na ay sama mbokk tukulóor ay màcc do yoo nga xam ne dañ ne soble bi du ñor ñoom ñooy ñor maanaam seen soxla bu taxawee léeg-léeg ñu yàkkamti récolté ko fekk waroon nañu des ñaari semaine wala ñetti semaine sama mbokk tukulóor yi ñoo koy def ma tooñ leen tuuti donc mais loolu néew na lool kon soble bi ci marché bi mënoo ko imposer Sénégalais yi juróom-ñetti weer déedéet te baaxul loolu mënul nekk ça veut dire que bu ci amee lu si kit lu néew la te infrastructure de conservation yi président wax na ni xëy na dinañ ci ñëwaat ci programme bi nga xam ne ministre de l'agriculture yëkkati na ko pour taxawal laal mbay mi ci at yi di ñëw ci contexte Covid bi lu jëm ci dencukaay yi mooy priorité bi njëkk ci nguur gi na ci dugal ay kopparam woon ak secteur privé bi ñu def ay magasin de stockage yu denc soble def ay chambre froide fi ñuy denc pomme de terre ak carotte ak yu ni mel ba nga xam ne daañu mën at mi yëpp ñu koy génnee ndànk-ndànk di xewloo li ñu ñor lay Sénégal kon horticulture mooy xeet yooyu jéego ñu ci def mooy yooyu mooy tey ñu ngi nekkoon ci à peu près 640 000 tonnes ci 2011 mooy juróom benn téeméeri junniy tonnes ak ñeent fukki junniy tonnes daaw ñu ngi ci million ak 624 000 tonnes 1 million 624 000 tonnes léegi xool ci fruits et légumes total exportation bitim réew maa ngi fekk ngeen koy tudd muy lu am solo soxna si wax na ko mënoo nekk am réew bëgg sa koom-koom taxaw bëgg a dëgër ci wàllu koom-koom te loo soxla da nga koy jëggaani sa poos du ko fekke te say jàmbaar yi yëngu ci fànn yi ngay jëlee bitim réew it du ñu gis seen bopp dëgg la ndax bu dee légumes yi ngay jëlee mais ay béykatu bitim réew rek ñoo koy béy de boo ko duggee ci seen poos la dugg boo ko dugalee ci réew ma ci keesu nguur ga la dugg kon moo tax président de la République wax ne nañu dooleel horticulture ndax moo fi xeetu mbéy mi nga xam ne à part gerte waaw te ñu ngi ñaan yàlla mu yokku ndax yàggul luñ fi jaay bitim réew rek fruits et légumes la luñ fi jaay bitim réew naka ngeen yaakaar naka lañ yaakaar dooleel leen mami secteur boobu ndax soo demee ca côté dëkk ñoom mami ba joor ga suuf sa wow na koŋ naka la ñuy def pour dooleel leen il faut ñu am suuf il faut ñu am ndox il faut ñu am jiw te mba loolu mayum ndoor la tout à fait naka ngeen leen di doolele jërëjëf sëñ Ndoye xam naa ne comme enquêteur nga ñàkkul enquête nga sax ba xam li ci jot a am suñu bennoon sa question da nga naan naka ngeen nar a continuer dooleel leen li tax ma ne nag ngeen war a continuer dégg ngeen ay performance yu ma wax ci production bu yokku te wuute ay sénégalais béy ko ay sénégalais jënd ko ay sénégalais xewloo ko bu yokku ci lu Sénégal di jaay bitim réew daaw dugal nañ juróom-ñaar fukki milliards ak juróom-ñaar ci téeméeri junniy tonnes yu teg tuuti yu ñu jaay bitim réew ci ay légumes ci misaal mais loolu pour mu am ndooy te nga laaj ma léegi lu doon horticulture kenn xama ko woon xam nga ne am na luñ ci def luñ ci def mooy nguur gi bi président waxee loolu dafa jël alal ju bari dugal ko ci engrais wax naa léegi ne
mbéy mu soxla engrais la. culture intensive lañ koy wax ci tubaab. mbéy mu soxla bu ay jiwam seer la kilo pomme de terre jiw bi kilo bi mu ngi jar téeméer ak fanweer benn kilo jiw pomme de terre nga soxla ci lu mu néew benn tonne ak genn wàll ba ñaari tonne ci hectare bi. kon mu nekk daanaka million bu teg ñetti téeméeri junni wala lu ko jege ci jiw rek ci benn hectare. ci benn hectare. waaw xam nga. am na loolu seer na kuy bëgg a xam hectare boobu bu ngeen ko jiwee ba mu baax lu ngeen ci am. très bien fanweeri tonne bu néewee ba néew. mooy fanweeri junni kilo. kilo bu nekk nga jaay ko ñeent fukk ak juróom ndax mooy bi gën a néew. xoolal li mu lay jox ñoom ñu ngi am ci benn hectare ci bénéfice ñetti millions wala ñeenti millions yu manqué juróom fukki junni ba ci ñeenti millions yu teg juróom fukki junni. kon horticulture ci benn hectare. waaw. kon gis nga njëriñ nit. président xam loolu tax mu subventionné jiw bi. mu ne léegi bu dee téeméer la ak fanweer man dinaa fay juróom benn fukki yi ak juróom yow béykat bi nga fay juróom benn fukki yi ak juróom. dugal ci téeméeri million ak fanweer ci 2012 2018 mu ngi mujj ci juróom benn milliard ak juróomi téeméeri junni 6 milliards 500 millions loolu yéeme na. ci pour ñuy am ñaar fukki junni tonnes ci jiw pour mu doy ko béykat yi muy benn. engrais bi mu subventionné ko at mu nekk mu def ci lu mu néew ñeent ba juróomi milliards. ci engrais bu jëm ci horticulture. yemu ci mu ne bu ñu ñorleetee nañu dakkal bato bi comme ni ñu ko faral di wax bu fi benn doomu. soble wala carotte wala pomme de terre dugg. dénk ko ministère du commerce ñu ànd ko ak suñu mbokk suñu xarit Amadou Abdoul Si bi yore ARM agent de régulation des marchés. ñu ànd ko ak béykat yeeg. exportateurs yeeg ak importateurs yi. lu tax jigéen ñi taamu soble bii ñëw te taamu ñu seen soble Sénégal. soble loolu nag déet ñaar yëpp am nag. ma toog ko jigéen laa. ñaar yëpp am. te mel na ni bu fekkee ne sunu soble bi ni mu ko waxee sànq bàyyi nañ ñu ko mu fendi. waaw mu baax jaar yoon. bañ na ñoo yàkkamti soble bi yàkkamti ñun moom la ñuy jël. mais exactement. parce que tey bi mu fi commencé ñëw. passé wul weer. kon à part weer ci ginnaaw. loo fi xewlu ci soble juróom-ñetti weer ci ginnaaw rek soble Sénégal la ak Sénégal yi ni ñu doonee ay bañkat est-ce que yaakaar nga nit dinañ fi tëj ak soble bu baaxul ba juróom-ñetti weer yow ci organe de presse nga nekk kon nga dégg leen kon nga gis leen li mu tekki mooy soble local bi effectivement qualité la ku ci def lu dul qualité rek ku néew nga ku ci benn ku ngay doon te fu ñu ko gisee rek dal nañ yoon dal na sa kaw pour que loolu mën a. bu ci njubul wax daal bu baax la ñu am. kon li ñu nar a continuer mooy jàppale ñooñu. ci jiw beeg engrais. waaye yemu ci wax naa léegi ne dencukaay yi. farata la. dëgg ñu dàbbali ko. man foofu laa bëgg a dugalee sama laaj. parce que dama gis bi mu nuyoo ba tey. dafay wax dencukaay yi mooy manqué ne kon ñu mën a am lu ñuy jëfandikoo. di la ci sargalaat bu baax parce que baatu jëfandiku boobu kilifa yi moom la ñuy gën di kii loolu yëpp dañuy wane ne yar bi ak teggin yi rek jàngalaat nga nu leneen lu bees mais ñu gis ne kon boo nee dencukaay yi moo manqué Eva laaj keroog lu tax may wax di bay di tuur yi ma dëkkoon ca watu marché Gueule Tapée di gis soble nag fay yàqu. moo nekk ca parcelle. waaw ñaari Gueule Tapée la bu nekk fii ca digg Médina non marché Gueule Tapée bu parcelle. waaw non foofu su mbay mi tuuroo non foofu tabaski loolu li la ñu fa dëkk duñu yëg dara mais ma gis soble bi nañ ko fa daan jëlee di ko fa tuuri nga gis jaaykat yi taxaw jaaxle ndaxte jël sa alal def ko ci dara indi ko ba teg ko mu wiccal wala dara sax tegukaay ba du baax ndax danga koy jël teg ko ci kaw ay planche tegale ko nañ koy yanoo nañ koy sànnee nañ koy dóoree kon ma jàpp ne xëy na fu ñuy jël di fa dugal alal ju toll noonu état di subventionné dëgg la xëy na dañoo nekk en voie de développement eggaguñu fa ñu bëgg a egg waaye war nañ leen a mën a gën a accompagner ba dencukaay yi ni ko nappkat yi di jooyee naan bu jën baree dañuy tuuri ndax amuñu dencukaay baykat yi di ko jooyee noonu ñun dañoo nekk ci yoon di dem
ku nekk ci yoon di dem soxlawul jokk jalu mbalit li ñuy bay dafa xajaat ci ñun Ndoye Bane a ngi tooñ sànq di wax que ne ñun jigéen ñi bëgguñu soble bee Eva tontu na ko mais man damay wax ne man soble bi ñuy bayee fii moo ma dàqal téeméeri junni yoon man su ma ko mënee am bëgguma lekk beneen soble bi parce que bii li nga ci mën a def say genre marinade ak say yeneen affaire amul leneen lu ko mën mais nga wax beneen wax mooy que ñun sénégalais dañuy def tooba saxal mbaama sulli baykat nga doomi baykat laa ndax bu fekkente ne yow li ngay def bu yéexee rek yow nga jëfandikoo ko te ñorogul. ah mais Eva soo bëggee ji tooba bi taxaw tiim ko naan ko saxal mbaama sulli la mun la sulli ma ta ñàkk. exactement. parce que tamit mooy li ma dabee woon sànq ma di la ko wax am ko ta xamoo ko ñàkk ko ta xam ko da koy gën. am nañu suuf am nañu ndox macha allah am nañu naaj donc lan moo ñu dese mooy que ay nit ñoo xamante ne dañuy ànd ak dal am patience su xam ne nit ki li mu bëgg ba di ko def bu dee dawal mbege sax fexe cee jël première. yàlla may nañu kon loolu yéen a leen ciy puus mais comme nag sénégalais ñu mel ne Mami Diop dañoo dëgër bopp. faaw itam yat wi di ci dal. mooy que yaa ko bay mais ci réew mi nga koy jaayaat su yàqoo bul yuuxu sama yoon nekk ko ci. mais temps nangam mooy moment bi nga xam ne ci lañ war a récolter soble bi ci lañ war a génnee pomme de terre bi ci lañ war a génnee carotte bi ci lañ war a génnee leneen mais Ndoye Bane laaj la sans question boo xam ne man mi dëkk kër Amadou Yàlla dëkk kër Yaaba. dama la koy laaj mooy ñun ñi nga xam ne suñu suuf dafa xaw a sori mais teewul am nañ possibilité am ndox mooy forage yaa nga fa barki dem boo Njaay sama papa Amadou Batoor gasaat na forage dekkalaat forage ba fa nekkoon ba di ca bay mu yéeme donc ñun lan ngeen ñu war a accompagner boobu ngeen di wax noonu ñun ñi ngi xaar mais mbaa dina gaaw mbaa du nekk loo xam ne da ngeen naan rek 2012 bi président toogee waxoon na ko ñi ngi xaar ba 2023 mu soogay di ñëw déedéet loolu ñaari mbir moo tax ba du demee noonu incha allah li ñu defagum moo lay wane du demee noonu ndax jéego yi ngeen jot a def 2012 bu doon dañoo fekk mbir mi taxaw dañ koo doxal moom président de la république bu dee dafa fekk mu doon dox da koo waaxuloo bu fekkoon muy waaxu na da koo dawloo loolu lay wéy waaye ci yokkaat ko ci ban contexte Covid la ñu wax ci contexte Covid. dégg nga loolu ñuy wax programme de relance de l'économie nationale. nga xam ne pour dabbali waat doxin bi. ba ñu mën suñu bopp. ci diiru Covid bi. ak après. li mu nar a def mooy. kon Covid bi indi na yàqu waaye am na ay xel yu ñu dolli. parce que yi gën nañoo yee. gën na nag laay wax. parce que fekkoon na président ci yoon wi. parce que initiative yooyu mu jël wane na kon horticulture dañ ko waroon a yàgg a dooleel. kon léegi comme dooleel na ko ba mu yegg fenn fi moom gisal na boppam ne loolu waruñ cee jóg dañ ko war a yokkaat. pour non seulement am lu ñu doy mais ñu mën a jaay bitim réew. tey am na réew yoo nga xam ne buñ bëggoon def soble lu bari sax mënuñu ko te ñun mën nañ cee bay lu ëpp suñu soxla kon nañ ko def jaay leen kon waa kër Amadou Yàlla li ñu defal mooy appuyer leen d'abord wax nga ko am ngeen ndox jaajëf sëñ Batoor moomu. ak investissement yi ngi ci def. ñu tàggat déjà béykat ya fa ne te di yëngu ci bëgg a yëngu ci horticulture. xam nga bu dee zone yu bees la dinañ ko bëgg mais duñ ko miinagum. dañuy wax renforcement de capacité. doole leen ci wàllu jiw ak engrais bu ñu subventionné gunge leen. peeg ay dencukaay. moderniser mbéy mi. parce que mënul nekk rek. comme ni ngay béy suuna wala déedéet vraiment il faut ñu professionnaliser. ñi nga xam ne ñoo ciy yëngu. très bien na lañ koy defee mooy ñu kuréelu li ñuy wax interprofession. organiser wu. bu ko defee njaay mii ngay gis ñun dañ ko bëgg a contractualiser maanaam balaa ngaa li ñuy wax bu dee ci leen réew mi balaa ngaa ji da ngay jaay ba pare. nga xam ne sa xel day dal nga mën a bàyyi mu ñor. balaa ngaa ji jaay mbéy mi jëriñ ci jamono léegi ak foo mu di leen. mooy mbéy mi jar balaañ koo ji. te pare ko et daf lay encourager sax. très bien te ñun am nañu doxalin bi ñuy wax CHEP ñoo waa Japon ñoo ko développé ñu ngi ko def fii ci ñaay dañuy boole ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi béykat bi kiy jaay engrais ak jiw banquier bi ko war a lebal ki ko war a jënd bu ñoree ñu signé wante xam nga ki borom banque bi bu dee ki nga war a jaay bu dee sa jaay bi nga bëgg a béy jar na ba pare. mais lu tax du la lebal. dëgg la. am na kayit maanaam xaatim nga ak ki ko war a jënd commerçant bi. ne mois de mars dina jënd ci ñëw 2,000 tonnes kilo bu nekk na ko jëndee nangam te war na ne mars bu bakkan amee di nga ko am. lu tax parce que am nga jiw. am nga ndox am nga engrais te ñi ko war a béy yaa ak ñoom yéenay yeewoo. kon xam nga ne yow bu wér amee di nga ko jox 2000 tonnes. maanaam bu ñu duggee ci benn gaal.
te ku ci nekk bakkanam ne ca. waaw du kenn du bëgg mu tuuru da ngay bëgg mu baax. ñun loolu lañ tëral léegi. c'est bien comme doxalin. avec contribution nguur gi nag. ci jàppale ñi gën a néew doole mooy béykat yu ndaw yi. agro business yi moom mën nañ seen bopp. d'accord mais suñu ñëwee ci ceeb bi nit ñaa ngi naan autosuffisance soo demee waalo ceeb baa nga dafa pos ceebu waalo léegi mën naa ne sénégalais yi miin nañ ko nit ñaa ngi koy jëfandikoo bu baax a baax amoon ay jamono temps yi doon séddale ceeb bi ci Covid bi nii ñu gisoon benn waaye dafa génne woon benn yorot ceeb naan waa dëkk bi génne leen ceeb bi ñuy joxe baaxul ceeb bi dafa jaune xaw ma lii plastique la affaire yooyu ba rajo yëpp di ci wax man bi ma ko déggee ma xam ne su ma xëyee dinañ ma poser man question bi parce que lu ñuy coow rek kalaasu Eva gi dañ may poser question ma woo ko. ban dëgg la am du dëgg. waaw lii am na wala amul lu mu demee man su ma ko déggee muy damay jéem a gëstu ji xool lii lan la. waa ji yor saako bi naan ceeb bi baaxul naan waa dëkk ba waa quartier ba mu nekk sànni leen ceeb bi ñu état bi jox baaxul dama ko woo. parce que mi ngi nii toog moom mii docteur Macoumba parce que kuy xamub ceeb ci dëkk bi moom moo la gën a xam ceeb dinaa ko laaj léegi xeetu ceeb yi am riib ceeb boobu dafa jaunoon man bi ma ko gisee dama yaakaar ni baaxul léegi ceeb boobu ban façon ceeb la ba pare nga wax askan wi ceeb bi ñuy bay yan façon ceeb la ñuy bay Sénégal ak yan façon ceeb ñoo am ci àdduna bi il paraît que façon ceeb yi bari na nañ ci waxaale ndax ceebu plastique existe na wala déet ndax gisoon nañ fi bu ñuy dank di dóor ci miir yi man day gëw ma loolu nag ma wax ma bàyyi nag expert bi wax xalaatam ceebu plastique waaw sëñ Maodo wax nga dëgg affaire u ceeb xëy na liggéey nañ ci lu yàgg ndax boo nekkee ISRA di gëstu wala jiite kuréel guy gëstu ci wàllu ceeb depuis jiw ba ca bañ koy xewloo tey yoratuma mbirum ceeb waaye liggéey naa ci lu yàgg wax dëgg yàlla moo tax bi nga wootee di laajte ma kontaan ci lool parce que Covid bi muy ndimbal li muy lépp dañ cee dafa bëri luñ ci rax daal bëri na rax lool bi ma déggee loolu nga wax ma ko man ne la ceeb nag Sénégal moom xam nañ ko bu baax rax de mooy lu bokkul ci mbir ñu exactement noonu la de ceebu vallée xam nañ ko tey ceebu mbéy nawet sax xam nañ ko fi ngay béy suuna ak gerte léegi dañ fay def ceeb ndax sos nañu xeetu variété xeetu ceeb yi nga xam ne ci fii du nekk fi ndox di taa d'accord kon xam nga écologie yëpp maanaam bërëb yëpp lañ mën a def ceeb daanaka léegi fi mu toll kon xam nga réew moomu du béy ceebu plastique moo tax ma ne la amul du importer it ceebu plastique loolu wax bu yàqu la te defe naa bañ ko waxee léegi ñoom mënuñu firnde la ñu waxoon pour man waxu yàq la ceeb nag bëri na xam nga période boobu am na ñu doon tudd affaire riz étuvé waaw maanaam ceeb am na noo koy traité d'accord mu am melo ci couleur ak ci degré dañuy wax consistance wow lool wala mu xaw a nooy mooy waral ñu naan bii ñeme na ndox ak bii ñemewul ndox xanaa ci yooyu yëpp très bien ñeme ndox ak ñàkk ñeme ndox bi sax souvent ci variété bi la ah d'accord ak ci degré yàggaay bi mu yàgg ci wow xam nga moo tax ñuy encouragé ñu lekk ceebu fii ndax ceeb bii di mën ngaa ñàkk xam depuis kañ la ñu yàlla rek te nu mu gën a yàggee woowaay bi mu gën a bare muy gën a bari li mu jël ci ndox ak suukar ak jeex na moo tax boo ko seetloo ceeb mbay bii amul problème bu bëgg ndox yéen ñi toog man nag du may togg mais yéen ñi togg xam ngeen ne ceebu vallée amul problème mu bëgg ndox ceeb bi ñuy importé rawatina bi nga xam ne dafay yàgg ci denc soog a dikk day mar sebetine bi sax dafa changé bu dee mën naa ko waxee noonu très bien nañu leen di sebete léegi soppeeku na jëkkaan da nga daan sebet benn ñaar ba ñett waaye léegi gis nañ ni am na yoo xam ne boo sebetee benn yoon rek waaw jot nga sa ceeb kon melokaan bi durée denc bi bokk na ci waaw traitement ceeb bi diggante ba mu ñoree même bàcc bi ak xolli bi am na ci ñuy tax mu xaw a xal waaw wala mu weex ba yegg ci tàll d'accord maanaam ci traitement bi xam nga bu génnee day ànd ak espèce mbuusam ñu xolli ko dañ koy xolli mbuus bu beige boobu jeex na dañ koy bojj boo paree nag du pep mi noonu pep mi weexul tàll
per mi génnee ci mbuus mi dafa xal la jeex na. après dañ koy defaraat. bu ma njaayee ni simmi daal nag. dafa am ci unité. li nga xam ci ceeb bari na yow it. dañuy wax ay rizeries ay bërëb yi nga xam ne day weexal. waaw da koy xolli toj ko. am doom bu mag bi am doom bu sew bi tànn ko. c'est vrai. traitement boobu mooy tax couleur bi mel na mu war a mel kon maa ngi ci couleur bi kon. maanaam kooku xam nga def na gis nga ko ni mu mel ak ni mu dëgëree plastique la. mais defe naa bañ ko ci interpellé ak léegi amul fenn fu mu génnee prouvé ne loolu la. riz étivé genre toggin la dafa am ni ñuy traité ceeb bi ba mu wuteeg ceeb bi ñor wow ñu bojj ko teg ko. yéen ni loo door toggam. dégg nañ la. kon loolu xam nga bu dee moom ngay wax boo demee ci grande surface yi fii mooy xaw a d'ailleurs gën a cher. mais kanam du niroog ceeb bi nga jëlee ci boutique naar bi. wala boutique sénégalais bi. donc ci gàttal boromam xëy na ca melooy ceeb ba mu tiimoon te ko ñam la basé pour ne lii du ceeb plastique la. waaye xam nga ne moos kenn du jël ay milliards. ak ba Sénégal miné di importer ceeb ak léegi. ak bi Sénégal di béy ceeb ak léegi bëgg Sénégal yi tax nga génne ay benn fukki milliards ak juróom-ñeent nee na ngeen ko dimbalee ci wàllu lu ñu xewloo dund. di ko yàq ci dugal loo nga xam ne yu plastique la. kon ci wax bu leer loolu waxu yàq la mais du wax bu tegu fenn ka doon ko doon wax na xëy na moo xam la ko doon wax la mais li ma mën a wax mooy wéru. très bien nouvelle bi mooy jërëjëf monsieur Diouf ma waxtaan ak njaayeen bi nga xam ne mi ngi ñuy seetaan fàttali ko ne ñu ngi waxtaan fii ci émission wareef tey nag scoop bi mooy njaayeen ñi doon jooy foog ne ceeb bii dafa rax plastique ba di ko jooy ceeb boobu existé wul amul na seen xel dal 88 la 628 22 22 88 628 04 05 boo waxee nag horticulture faaw di nga wax ci formation parce que doonul yëf boo xam ne da ngay tëb rek mën ko est-ce que yéen a ngi formation bi jaar yoon pour que mbirum horticulture mën a gën a jëm kanam. tout à fait soxna si wax nga dëgg maa ngi doon wax affaire renforcement capacité loolu dafa ànd ak horticulture. parce que mbéy mu dëppook jamono la maanaam dafa laaj ak xarañ. dëgg la boo ko seetloo ci tool yi sax ni muy taaroo ni muy bindoo. nga xam ne lii dama faral di wax nit ñi ne aar la aar nag artiste moo koy def. dëgg la artiste nag dafa am. lu muy yu sew yu muy. yëg-yëg ak gis-gis waxin la. maanaam daal dafa laaj xam pour que na nga koy defee jaar yoon lañ cay am sakkan nekk qualité kon tàggat bi ñun moom la ñu jiital ñu bokk ko nag ak service yu bari ci ministère bi. kuréel gu mel ni ANCAR yéen a ngi koy dégg. mu ciy def liggéey bu am solo. kuréel gu mel ni ANIDA aussi après ci ferme yi muy def ànd ci ak ñun di ci def liggéey bu am solo. école de formation horticole yi. nga xam ne ci ministère de l'agriculture la bokk. c'est bien ministre de l'agriculture Baldé soññu leen ci ñu gën a siiwal ak yaatal tàggat bi. très bien moo tax léegi ñuy wax entrepreneuriat rural wala entrepreneuriat agricole. tey xale yi ñu ci bëri ñoom ñi génne CFPH ak feneen li ñuy xaar ci ñoom nekkul ñu génn di xaar fonction publique mooy génn def seen exploitation bopp. jël seen bopp nekk seen employeur u bopp. waaye employé sax yeneen xam loolu kon xarañ moo koy def. kon effectivement loolu ci li ñu gën a dooleel ci liggéey bi. moom la bokk. jërëjëf modernisation bi ñuy wax nag ak professionnalisation bi maîtrise de l'eau yow tudd nga ko mooy ndox am waaye aussi équipement bi matériel bi parce que ni ñuy waxee ay tracteur ay moissonneuse ci ceeb ay leneen noonu lañ ko soxlaa ci horticulture léegi di ji ak loxo dafa xewi bari na machine yu am loolu it bokk na ci lii ministre bi professeur Baldé wax nañ ko dolleel ba nga xam ne mbéy mi dina gën a dëppoo ak jamono bu ko defee li ñu ci gën béy dina gën a yaatu rendement yi yokku objectif bi ñuy wut ci ñetti at yii di ñëw ñu am ko mooy lan mooy dundal sénégalais yi waaye jaay bitim réew bitim réew nag Afrique ci la bokk ndax dama la fàtte wax ne li ñuy jaay bitim réew li ñuy bari bari ñeent fukki yi bu dee téeméer mooy dem Afrique
juróom-benn fukki yëpp Europe la jëm. te tey avec contexte Covid réew zone de libre échange yi. ñooy demalante mu ngoog ñooy demalante. te kon mën nga yokk li ñu doon jaay bitim réew ndax jaay Mali jaay Côte d'Ivoire. jaay Guinée moo gën a yomb maanaam li ñu fa mën a jaay mu bari. moo gën a yomb. que la ngay jaay bitim réew ndax li ñuy jaay bitim réew qualité la mais lan cay soxla li mu koy yokk par at bariwul. kon day bëgg a nekk ni pour que exportation bi yokk lool daanaka tey Afrique nga gën a am ay buntu ci mbéy yu mel ni yiñ dul woon exporté bu njëkk yu mel ni soble. yu mel ni pomme de terre yu mel ni patate douce yu mel ni carotte yooyu boo ci defee lu bari réew yi nga bokkal Afrique rek bëri na luñ ci soxla ñoom. très bien am na kuy jooy nee na ndax xam nga dañuy wax ne légume bi saison bii lay génn fruit bi saison bii lay génn ndax yéen am ngeen moyen bu ngeen conserver légume boobu ba nga xam ne au-delà de saison boobu ci boppam ñu koy mën a teg bët. excellent mooy dencukaay yi ñu doon wax te président décidé ministre wax confirmé nañu ko fan yi passé rek ci ñu investir ci infrastructure de conservation. maanaam bu ñu namm dara. jeex na beneen laaj bi. beneen mu ngoog. grenier moderne. exact. léegi baykat la. beneen bi gëstukat yi def nañ ci liggéey bu am solo mooy. légume nawet soxna si. waaw seetlu nga ne léegi mu ngi am. waaw. par rapport ak fukki at ak juróom-ñaar fukki at ci ginnaaw defe naa yéen soxna yi. mu ngeen confirmer loolu. donte njëg li dana yokk tuuti rek légèrement. dina yokk léegi. nawet moom ceeb yi da daan wéet. te bu njëkk déglu woon sax am. ndeysaan. kon xam nga légume di am waxtu wi nekk it wuutale xeetu légumes yi ak am variété yu dëppook saison yu bari it ci la bokk. loolu it yaatal nañ ko fi mu nekk nii. kon ñaari tableau ndax fii ci watu Thiès ci ginnaaw Tivaouane maa ngi gis ñu ngi fay bay courgette donte dañ koy importer. mais terewul ñu ngi ko fay bay courgette mais sax man dama bëgg te jiw bi la ñuy importer. mais fii dañ koy bay. am na ko benn njaayeen bu bëgg a xam ba tey ndax ñun mën nañoo am kaki parce que bu demee ca tugal daal day gis kaki yi rafet lool. ca pañe ca seen kii. tey nag moom di nga bàyyi njaay ni muy parce que lii nga fi wax ni yëpp sa yëf ay laaj boppam la de. ndax mën nañoo am kaki bu weesee loolu. ñu dikk tuuti ci mbirum embellissement. doon nañu bëgg ñun ñëpp sax nekk écologiste parce que danañ doon am beneen regard. ndax boo demee tey tugal. da nga gis ne ñoom lu jëm ci wàllu embellissement dañ ko dooleel bu baax a baax. fleurs yi da ngay gis variété de fleurs yi. yow nga teew fi tey lan nga ñu mën a wax ne ñun am nañ ko ba ñu mën ci sukkandiku. soxna si tomb bu am solo nga yëkkati foofu xam nga boobu la ñuy wax ci légume. ak fruit. mais li ma la war a fàttali ndax xam naa ne xam nga ko. mooy ci wàllu koppar. ci wàllu koom-koom li ñuy wax valeur ajoutée ci tubaab. li ci nekk ci fleur ëpp na fuuf li nekk ci légumes yi ak fruits yi. fleur mend mi dafa am njëg kon. gis nga tur gi mu ko jox de neen ko fleur mend mi waaw. gis nga économie bu Kenya. waaw. Éthiopie. Tanzanie. koom-koom ni ñu doolelee mbéy fii ñun. waaw. yaakaar ko pour koom-koom réew mi taxaw te jëm kanam. ñoom noonu lañ ko wékkee ci fleur. parce que gis naa Paul Kagame foo ko gis xam nga sama président la ka ma doon dóor Paul Kagame la ma doon dóoree. waaw dama koy gis fu mu toll moom dafay planté. semaine bu nekk. mu am cargo bu fa jóge waaw dem Hollande wala benn ci réewu Europe yi. très bien. benn cargo wala ñaar mën na wecci. benn campagne yu lëmm bu ñu def ci ay légumes. maanaam lam leen dugalal ci xaalis laa wax. valeur ajoutée maanaam njëkk li. moo gën a seet fop. te nga gis ne fii gis nañu climat bi xëy na nag habitude la aussi. xëy na nii lañu culture la. culture amuñu culture affaire ay fleurs. dëgg la. waaye am nañu climat wu. ay fleurs. am nañu ay borom xam-xam yu jëm ci wàllu fleur. kon li may wax foofu mooy gën a interpeller secteur privé bi ndax dama jàpp ni def katu fleur bi nekk Cambérène sax ci privé yi la bokk ndax activité privée la. ñu gën a kuréelu waaye secteur privé bi yëngul ci wàllu mbéy ak bu ci yëngoogul. ñu woo koy mu duggal loxoom. agro business yi ci wàllu fleur ndax mën nañu indil non seulement embellissement dafay dëppoo PSE vert
bi président de la république yëkkati. dëgg. dëppoog programme zéro déchet bi président yëkkati mandat di dikk. ngo yëkkati programme zéro bidonville yooyu yëpp yu président de la république la. kon développer ay fleurs benn di nga mën a jëmmal gis-gisu président de la république ci programme yooyu ndax dafa ànd ak taaral ak jëmbat garab. dëgg. ak nëtëxal dund ñu xeex pollution bi ni mel. dëgg la. waaye dafa ànd ak it koom-koom ndax boobaa bu ñu ko jaayee bitim réew. dina yokk ci liñ daan jaay bitim réew. kon floriculture mën na bokk ci moyens yi nga xam ne. programme bi war a dooleel koom-koom bi à partir de 2021. ci lay wékku kon gis nga ne horticulture mu ngi bëgg a yaatu jeexitalam ci koom-koom mu ngi bëgg a yaatu. waaye réew mi it ak gouvernement bi président de la république ministre bi yor affaire koom-koom waaye ministre bi yor affaire agriculture noonu lañ ko xamee ba lii may wax ay ndigal la yoo nga xam ne ci ñoom la jóge kon loolu xam nga lu jëmal mbir mi kanam la ceeb bi nag dama la fàttee wax ne am na suñu mbokk bu ñuy wax Waly Diouf nga xam ni coordonnateur PNAR la programme national autosuffisance en riz xam naa bu ci sa xel demee bés boo ci waxtaanee ak moom dina am yeneen yu mu la ci doole mooy yore programme national mu dëgg question mam mi ni day daal di ñëw ci ISRA ndaxte ISRA kat ba ma juddoo ba ni ma màggee heure bu may dem Touba dama koy romb bu ma dëppee romb ko te xaw ma lan la ISRA ma gis waa Bambey ba Bambey séeréer di waxtaane ISRA rax ci doole xam nga ISRA moom dafa nekk directeur 2 fois ISRA dafa nekkoon directeur ISRA ñu jëlee ko fa ISRA yëngu ñu indiwaat ko te jamono yooyu defe naa ne sax sama juumul am na prix bu ñu la joxoon Soudan. si tout à fait. xaw ma lan Soudan waaw Soudan la ñu la joxoon prix bi ba am na ay jamono yooyu ay chercheurs yu fa bëggoon a quitter dem feneen ñëw ba nga ñëwaan foofu defe naa ne moo tax chercheurs yi demuñu sa jaar-jaar ISRA lu la marqué la. xam nga lu tax ma laajoon ko ci début bi lan mooy ISRA xam nga damay wax ma ne nam mu supp du ma tax a aayoon ne ko demul maternité tey la ñuy soog a jàkkaarloo bët ak bët. te xam naa ne xamoo fu ma dëkk. kon li may dundal maa koy xëy. mais dama gis itte bi mu jox ISRA. xeex bi mu koy xeexal. ñi me taxaw ci naaj bi. lu waay wax nga fenentel mais lu waay laal ISRA nga yëngatu. looloo tax bi nga teewee rek loolu laa la njëkk a laaj. kon loolu dañ la ciy félicité. jërëjëf soxna si jërëjëf loolu lu ñu rafetlu la xëy na tey nekkul man maa gën a placé pour wax ci ISRA ndax am na njiit waaye boo ma laajee ci sama jaar-jaar foofam mën naa ci tontu. am nga ci droit. kon rafetlu naa déjà njàngat li nga xam ne moom la askan wi jàpp ne moom la jàngat sama jaar-jaar foofu. te ma sant ci suñu borom ndax man sama bopp it bu doon lu ñuy peese la naw ëpp naa wax waaye sant naa yàlla ci li ma fa yàlla defal. mooy wax dëgg yàlla xam ngeen ni ku ne mbay na gëstu. ku ne beneen yëngu it na gëstu bu ci téléphone bi gis nga téléphone bu taaru. forcément bu inspecteur yore. wute naag. mi ngi tiitaru def télécentre ñun ñu ngi télécentre. xaw ma ku ko sédd waaye waroon na noonu. séddaale noonu ñu doon so. donc wute naag Nokia télécentre bi ma njëkk a am ci téléphone. noppi na. su doon tegoon naa ko fii ñëpp daañu ree loolu gëstu recherche. moo koy indi. dëgg la. pour mu neex a dégg daal loo gis mu jëm kanam rek. gëstu ak xarañ moo ko jëmale kanam. te xarañ googu mu ngi génnee ci gëstu. man may gëstu kat man sa bopp. ci mbay. waaw mooy sama métier. kon ba ñu ma fa yóbboo yàlla defal na ma sutura ba wax dëgg yàlla ci wàllu résultat ci fànn yu ne nag jiw yi beesal xam-xam yi indi ay gëstukat mais surtout téye fa gëstukat yi. daf ciy am solo. ndax. xarañ nañu. yow ma sa xarañ bari xam-xam mais période yeeg yooyu dafa tumuraanke woon lool ci jamono boobu ba tax dañ fa doon jaar daanaka rek ba am expérience dem ci organisme internationaux yi di jël di gagné lu bari dem finalement mu nekk presque genre centre de wala école de formation. jaar rek dem ci kër goo nga xam ne. waaw bu amul doole saxul. waaw
mbay day sooxe. gis nga fi nga teg sa loxo noonu. kooku dañuy wax ne actualité la ci yenn maison yi. yenn kër yi dañuy daal di mel ni kër gu ñuy defee formation ndax payoor ga nga war a fay nit ñi seen xol sedd ñu toog fa bu amul da ngay gis da ngay tàggat nit ci secteur yépp laa wax. nga tàggat nit ba noppi mu pare ne la au revoir daa dee dem kon loolu tam problème la. donc bu ma xamee loolu laa ne lii farata la. parce que ñun lii mooy suñu métier. nañu fexe nag lu fi téye nit ñi ma soppi li ñu fay wax règlement d'établissement mooy këyit gi sartal nekkinu gëstukat ca ISRA. très bien. ma soppi ko ba ma fay jóge xaw ma nag nu payeeru université màggee diggante mais ba ma fay jóge man gëstukatu ISRA payeeram ëppoon na bu doon téeméer la ëppoon na fanweeri déya nawleem bu nekk université. sant yàlla. très bien donc finalement sax amoon na ba ma fay jóge man ay gëstukatu université yu bëggoon a ñëw ISRA. tegu ci amoon na ñaar ba ñetti gëstukat yu demoon ci sama kanam dañu ñibbisee. am na solo lu mel noonu it ci personnel bi gën a féete suuf ci waxin ci wàllu grade. ñoom it au moins 25% seen nawle yi nekk fële ëppale woon nañ ko donc ñoom ñëpp ñu décidé toog mu des lan. c'est encourageant mu des liggéey. programme yu mag amoon fa mel ni waa ak bëri na daal. ba nga xam ne programme yooyu nag moo ñu mayoon résultat. yi ñu gagné woon prix boobu nga xam ne juróom-ñaar fukki dëkk ak ñaar ñoo doon jongante ci wàllu gëstu ñun ñu gagné prix bi ñun ñu ko jox le 2 avril 2012 mooy wala boog le 3. mooy juste bi ñu installé président de la République moom laa ko njukkale woon sax. ca ëllëg sa lañ ma ko jox. gëstu yëpp ci wàllu mbay rek donc waaw président bu Soudan Omar El Bachir bii nekk ci ay jafe-jafe tey. jërëjëf ñu koy ñaanal moo ñu ko joxoon ci loxoom. donc mu nekkoon daal ay résultats ci gëstu ak ci wàllu administration yi taxoon ba kër ga. jërëjëf amoon na jërëjëf bu ñu doon jërëjëf ci wax dëgg yàlla laaj yi ñu laaj te nga tontu ci ak tontu bu dal xel bu ñu doon def tey état des lieux filière bi nga nekk. lan ngay jàpp lan nga ñuy wax ak itam nga ñaax nit yi rek ci parce que da nga wax sànq yaa ngi wax waxu culture dafa am loo xam ne dañ ko war a miin ngir mën a defar suñu dëkk. gën ko rafetal gën ko taaral bokk na ci lu intéressé ñëpp nga dellu si waat ci loolu rek def état des lieux. très bien jërëjëf état des lieux bi bu maanaam tolluwaay bi. dëgg la. bu ñu mën a sante sunu borom la. alhamdulilah waaye doylu wuñu li ko gën a waral mooy gis-gisu président de la République joxoñu ministre bi fi mu ñu joxoñ bëgg nañ faa yegg te fi ñu toll baax na lool. d'accord waaye dañ ko war a paase ngir lan. ngir réew mi warul yem rek dégg ngeen président di wax souveraineté. yéen a ngi daan dégg aussi autosuffisance yéen a ngi dégg moo sécurité alimentaire. ay tur yu wuute la waaye fan yi bu ngeen ko dégloo bu baax muy président muy gouvernement muy ministre de l'agriculture souveraineté mooy daanaka mën sa bopp. ci wàllu dund. bàyyil ñu ko mën a jox. très bien mën sa bopp ci wàllu dund waaye mu jógee ci sam mbéy kon xam nga doo yem rek ci béy lu doy sa soxla. parce que am nga yeneen soxla yu dul xewlu xëy na sama mbokk tukulóor ñoom xewlu rek lañ soxla. mais ñun à part xewal bi soxla nga yeneen i mbir. maanaam du lekk rek mooy soxla. dëgg la. ay biens et services. lu nëtëxal dund bi. dëkkuwaay. équipement. inspecteur a ngi nii toilette ba ne jugg. toilette ba ne jugg jël naa boobu. soxla nga yu mel noonu. maanaam daal du xeewal rek. mooy soxla. kon Sénégalais yi dañoo soxla dund bu nëtëx. mooy ñu lekk lu baax. te di ko béy. di jaay ñam. di ci dund. muy faj seen ay soxla. moo tax ñu woote diversification maanaam wuutale xeetu mbéy yi. ñu ngi nii ci nawet. te mu am solo ñu ngi wax ceeb ñu ngi wax gerte. ñebbe mboq ba si ñebbe. mais léegi tey ñu gën
ñu ngi koy wax sax. mais noor baa ngi dugg si dañ gën di wax soble pomme de terre carotte patate du. mu yokku maanaam ñu wuutale mbéy yi. te yokk bu ci nekk. rek moom sa bopp dikk. kon loolu mooy jubluwaay bi. ci at yii di ñëw. incha allah àndale ko jàppandalal jumtukaay yi ñu ko war a defee. ci béykat bi àndale ko di ko denc pour mu doy ñu at mi yëpp. àndale ko am ci lu ëpp suñu soxla di ko jaay bitim réew. jërëjëf pour mu dugal koom-koom. wax ji leer na ñu bàyyi la nga tàggu ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan. jërëjëf soxna si xanaa tàggoo bi kàddu ngërëm lay doon d'abord. jërëjëf. yeesal ko. jërëjëf Diouf. ci solo bi ngeen jox mbéy. ak waxtaan wi ngeen woote. ak xewal bi ngeen ñu defal ci invité ñu. pour ñu bokk ci ñuy waxtaanee. affaire mbéy. di wax ni sénégalais yi du pour exagérer mbéy yëpp baax na man mii Saalum Saalum la su ma doon wax ko mbër yi dama naan xaalisu gerte lañu ma génte ndeysaan waaye nag horticulture moom mooy ndaanaanu mbéy ndax variété yi ci ne waaw ñu bëgg ak njëriñ yi ci wàllu koom-koom dëgg la ñu bëgg nawet bi yàlla na yegg ak jàmm amiin président def na ci di ko war ministre de l'agriculture jot ni ko ñu ko war a jot suñu borom wuy si na ak taw bu yaatu yàlla na yegg ak jàmm amiin mais buñ ci pare ñu daal di fagaru nag gemb pour dugguwaat ci mbéyum horticulture bi bu ko defee at mépp nekk atum mbéy xewal gën a bari dara bañ a ñàkk am na solo daal mooy kaddu yi dañu koy wax jërëjëf puisque liggéey génn ci média yi bariwul te maire Lat Mbengue la te yéen maire yi yéen a ngi arrière élection yi rek est-ce que candidat nga ci élection bi ñëw ndax exclusivité bi mën a jógee war a fii nii est-ce que candidat yéen a ngi arrière élection yi caméra baa ngi mi ngi nii na jàkkaarloog ji bi est-ce que candidat nga élection Lat Mbengue rax nga waree waaw journaliste yi liñ lay gis bariwul très bien candidat nga waaw est-ce que nam na ko tontu mooy seet laaj la ko question bu ma sawar la kon caméra bi jàkkaarloo ak moom li ko waral mooy très bien tey def ma candidat oui ou non madame Ndour nee na benn minute def ma candidat oui ou non rek wala oui nii oui non def ma candidat moo gën a jafe am na fu ma ko oui ou non mu ngi jël sama temps def ma candidat moo gën a jafe waaw su bakkan amee waaw fekkee am moo gën a jafe tegaat ma fa waaw dégg te na man décidé naa nekk candidat waaw ndax tontu bi leer na leer na nañ jàll li ngeen ma bàyyi la nga tàggatoo bu présenté wu moom leer na dañuy marche leer na li ngeen ma bàyyi la nga tàggatoo leer na macha allah li mu wax daf ñu jàngalaat rek liggéey bu ko jox sa xarit jox ko xaritam ndax lu ci nekk boo ko joxee ka ko xam bu ko yoree mu dox waaye li ma lenn rek moo may xaw di jaaxal léeg-léeg mooy Sénégal léeg-léeg dañuy defar lenn ba mu ne coop ñu daal di fol li ndaanaan fol coomo ba pare taxaw di tàccu naan nii la nu neexee loolu nag boo ko defee mbir mi du dem lu ci nekk da nga koy jox ka ko xam ka ko mën fay ko la ca war ndax mag bu demee bay guux ndox mu tàng suukar saa tax te nag ku bëgg ci dara ji dara faaw nga def ci dara bu dara ji pare nga mën ci am dara waaye defoo ci dara ba pare ne xóotu ne bu dara pare ma am ci dara doo ci am lenn xët mu rëy nga fay jële delluwaat di tàggoon waa Sénégal gi di leen wax ne kenn gënu leen di sant mbooleem baykat yëpp di leen jox seen wàccuwaay ñi ci taq ak ñi ci laal ak ñëpp ñu fi jaar di leen yëgal ne bu ngeen ma gisul fii nag fan yii Fleur Ndiaye mii mu wax damaa dem bàyyi ko ndax xaw ma woon ne Fleur am na gii njariñ maa nga ca fan yi bu leen ma séentu wareef ndax di ngeen ma gëj a gis ci kàttan yàlla di santaat di gërëm bu baax yow rek yaay dem sax sama yaay ajaratu Kubra an ndax moom moo jaar ci robb bi bu ngeen ko soxlaa mën ngeen ko woo ci 77 657 34 71 Modou Soxor Ciseaux Modou nee na boo demee ba ca wareef ne ma Modou Soxor Ciseaux moo ci jaar professeur ñu ngi lay ziyaaraat bu baax di ziyaar waa dëkk ba yëpp waa Lat Mbengue yëpp di ñaanal xale yi bag bi yëpp yàlla nañ am rawat na ci sama turandoo amiin yàlla na ko yàlla def Eva nag du dem jamais sans les foulards de Calux Canifal merci beaucoup pour sa qualité foulard yu baax yi di nuyu waa salon Béa waa salon Fatoumata Canifal nag mi ngi nekk au 77 533 89 89 77 533 89 89 Ajaratu Ana Gueye dama laa namm lool corona tere na ñëpp gisee namm naa la Ndoye Bane
waaw merci beaucoup Eva ñuy remercier bu baax docteur Macoumba di remercier baykat yëpp. très bien yaakaar na ni xam-xam génn na fi. te nit ki ñëpp déglu tey ci jëfe ko. incha allah semaine bii di ñëw rek ñu daal di continuer ak yeneen invité yu am qualité. yu am solo ñu wax ci li nga xam ne moom moo di wàllu mbay mi. kon mbokk yi ñoo ko gisandoo fii la woon ci TFM dañ leen di jox rendez-vous altine incha allah ne ñun dañuy tàmmali suñu week-end gaaw dama xamul nag ndax madame Ndour looloo ko dal ak équipe am ñu ngi remercier bu baax a baax Djili remercier Am remercier Babacar Bey bu Ndoye Bane macha allah di leen wax ne tey ci biir secteur agricole ñu ngi doon waxtaanee horticulture bu ñu waxee nag horticulture mooy mbayum légumes yi fruits yi fleurs yi Eva Tra nag fleur bi day bëgg ñëpp taxaw ci dañu war a fleurir sunu dëkk dañu war a planter ay garab mën nañ ko Sénégal ndekete bu ñu gënee yaatal waxtaan gis ne lépp am na ci sunu dëkk kon bu ñu jugee taxaw ñun ñëpp main dans la main incha allah yàlla danañu jàppale te foofu rek la ñu toll xale yi nga xam ne bëri nañu xam-xam ñu ngi fi professeurs yi ñu ngi fi savants yi ñu ngi fi chercheurs yi ñu ngi fi nitu qualité ak nitu valeur mi ngi fii ci biir Sénégal namatuñu daray kenn nanu góorgóorlu loolu rek ñu dese TFM nag moom da leen di gunge saa su ne di leen jox li leen di neexal mooy yi ngeen bëgg a dégg macha allah yal na nu yàlla may dégg ak topp jox nañ leen rendez-vous altine ci kàttanu sunu borom man nag maa nga jëm Ndar